bo xamanteni pour li nga xamné mo wara lekkele promise ak SFDI ñu wax SFDI moy ñi nga xamné ñom la yoon may pour ñu def li nga xamné moy microfinance en général. Alors ñun nak ci walu ñu fété moy microfinance islamique dafa nek bankhas bu bes bu ñuy tek té bankhas bu bes boko tégué dafa am jokkalante bu ci am. Donc nous dañu nek agence bi nga xamné moko wara superviser SFD nek agence yi nga xamné ñoko wara doxal nit ñi nek ñi nga xamné ño ci wara jot. Donc pour lolu il faut que ñu am li nga xamné ku nek da ngay xam yow lan moy sa waref ak lan moy sa yellef. Donc lolu lañu ñew tay pour teunk ko té comme ni ngeen ko gissé depuis biñu commencé ba tay ñu ngi avancer. Donc li dafa bok ci li nga xamné moy jéxatal bi ndax buñu tollo ba fu nek ku nek wara xam légui yow li nga wara def ak naka nga ko wara défé. Ça veut dire que mbir mi mi ngi exina ci pandaw ja. Donc fi mu nek ni SFD article 44 lañu wo tay parce que bo xolé SFD moy yi ñu wax yu magi hein juroom ñaar lañu. Voilà exactement, c'est-à-dire ñi nga xamné sen encours de crédit dépassé na 2 milliards mais amna yeneen SFD yo xamné moy SFD isolé yi ñom lañuy wax hors article 44 ñoñu bu ngeen xolé état du Sénégal dafa tek li ñuy wax le fonds d'impulsion de la microfinance manam ki ku wax impulsion moy suqali. Donc ñoñu tam benen convention la benen andine lañuy ande ak ñom pour que microfinance islamique bi nga xamné dañ ko wara indi ci suñu réew mu mëna law fep parce que amna SFD yoyu ñuy wax au article 44 nga xamné ño nek ci yenen gox goxat yi nga xamanteni ño gënu sorté ño ñëpp ci lañu bok. Donc tay ji lolu mo ñu dajalé fi SFD yu mag yi nga xamanteni ñu ngi ci réew mi yépp dinañ xam ñom am capacité yu magi pour que ñom lañuy ñëk tambalé pour démarrer ak ñom lolu lañ ñew xayma tay aw SFD bi pour que mo bénéficier ci xaaliss bobu pour tek microfinance islamique il faut que mu ubbe giñ wax guichet yi légui xaliss bobu d'emblée 30 milliards la way SFD bu nek bala nga ci jot ben patch da nga wara woné ni yow mën nga dérouler mën nga absorber li nga xamné moy tiers bi manam buñ ko xajé ñetti patch que ben patch bi yow doxalin bu wër tag na yeneen ñaari patch yi nak loolu lañuy wax le plan de développement da ngay am perspective té ñun dañ la aussi wara gungé parce que bu ngeen ko xolé le président Macky Sall bu mu téggé Sénégal émergent plan Sénégal émergent dafa am ay projet structurant ça dafa wax ni suñu réew li ak li ak li dañ ko wara def. Donc ñun programme yoy lañu cibler pour accompagner ko pour que suñu réew mëna jëm kanam d'ici 2025 inshallah.